maa ngi tudd Abdou Soli jeune acteur de développement porteur de projet à Duniakato Sénégal man sama projet mu ngi tudd pain viennoiserie pâtisserie li tax loolu mooy que ni depuis mon enfance dama nekk di def boulangerie et boulangerie bi may def vraiment ma dem ba am si passion ba tax na en 2018 j'ai fait le concours du meilleur boulanger du Sénégal dans lequel j'ai été demi-finaliste au niveau national donc tey ma ñëw fii gis ni vraiment ñu ngi def des formations en entrepreneuriat pour jàngal jeunes yi naka la ñuy defee ay business plan ak aussi naka la ñuy defee ay rédaction de projet parce que am idée de projet certes yomb na tout le monde a une idée de projet mais naka nga koy fexee ba rédiger ba mën a gagner ay partenaires donc ba ma fi ñëwee j'ai proposé ce projet là nag vraiment impact social bu mag la am parce que c'est un projet qui s'inscrit dans le PSE c'est-à-dire dans le plan Sénégal émergent dans ce contexte ñun li ñuy def mooy dañuy fexe ba jël les céréales locales intégrer ko dans nos produits par exemple tey tout le monde aimerait goûter un pain à base de nebedaay un pain à base de patate à base de manioc donc ñun dañuy jël suñuy céréales locales yi nga xam ni vraiment souvent mévente bi dafay bari par année ñun dañ koy jël di ko intégrer dans nos pains de ce fait tout ce qui est pain viennoiserie et pâtisserie dañuy nekk des produits yoo xam dinañ ko lekk mais à 50 voire à 60% liñ si lekk mooy les produits locaux tout le monde sait que blé bi nga xam ne moom la ñuy defaree pain duñ ko bayee Sénégal 100% dañu koy importer soit Maroc soit Russie soit Ukraine soit feneen ak feneen avec cette pandémie bi nga xam ne dañ ko doon vivre et aussi avec la crise de la guerre n'est-ce pas en Russie et en Ukraine lu bëree bëri wàññeekoon na si importation bi ba tax na les prix ont flambé donc prix yooyu noonu bi ñu flambé ñun on s'est dit pourquoi ne pas vraiment xool beneen alternative et cette alternative nous a donné que mën nañ jël suñuy produit c'est-à-dire que aujourd'hui le riz le maïs n'est-ce pas le sorgho ak yeneen ñu dugal ko si suñu pain ñu dugal ko si suñu brioche dugal ko suñu pain raisin dugal ko si suñu pain de mie dugal ko si ñu yeneen ak yeneen comme ça on va avoir des produits vraiment de consommer local. waaw Duniakato déjà ñoom dañu ñëw indi seen touche personnelle parce que pour qu'une association voilà prenne je vais dire une surface au niveau communautaire il faut que mu am benn approche boo xam ne da koy indaale ñoom seen approche li ma si neex mooy au moins indi nañu benn approche voilà entrepreneuriale parce que nous sommes dans un monde boo xam ni pour nga mën a persévérant pour que nga mën a concurrencer il faut que nga mën a indi beneen approche boo xam ni ute naag jàngi après déposer say dossiers fenn ñoom li ñu gëmloo gars yi dès le début mooy war nga mën a am une formation qualifiante comme ça tu vas être compétitif dans le marché de l'emploi. Je remercie tout le monde et aussi di ñaan vraiment yàlla nañu bokk si ñi nga xam ni dañ leen financer comme ça ñu mën a vraiment donc mettre en place notre entreprise voilà employer des jeunes et mën a avancer inchallah.